combat bi kan Khadim Ndiaye laa gënal kan Khadim Ndiaye laa gënal combat bi kan Khadim Ndiaye laa gënal combat bi Gën yow koy bëre mën na xam jaay kan Khadim Ndiaye laa gënal combat bi yow fu doon nga ñu bëgg a def non mais sama waay yow man sama no yow noonu la ñu bëgg a def ñëw yéen jaajëf yow doo daal Liiru ay leen jàpp ay saytaan ngeen ay saytaan sama boy bi Liiru fay naa leen Liiru dara ngeen dégg Liiru da nga am tee da nga am tee ba waaw sama patron moo doon jënd fa laa nekkoon jéey ñëw leen ci gàllam voilà doon jënd léegi daal da ngay waaj dëgg la oui lépp benn moom macha allah lépp benn daay moom macha allah waaw daay moom macha allah waaw kan moom Modou Lo Liiru mais pourquoi pas xarañ Lo mooy combat grand contre peut def taw bi na ko télé xarañ Lo lu tax loolu Sa Thiès xarañ Lo mais nag mënoo ci làmb nga ñëwee ñi nga ñëwal ay nitu làmb lañ non non maa ngi ñoom làmb boole ah Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès xarañ Lo Sa Thiès Franc combat yàlla mënu ma pourquoi pas Sa Thiès toog bi nga toog ne tekkaar kenn gisu la kenn déggu la encore félicitation ci Baye Ndiaye tey daal ay code 6 yu baax nga indi non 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 du loolu c'est fa ngeen bàyyi xel dañu fi andi ak livre dajale loolu donc la tey du làmb quoi wax dëgg yàlla mais mun nga may même fan si 2 mois sax parce que ñu ngi toog di la xaar maa la ko ñaan bu ñu amee li ñu wax ci làmb après dañu gisante xam na fi ñuy toog pour waxtaan ci làmb mais fii dina mel ne làmb quoi en fait yow xam nga lépp Cheikh dégg nga waaw ma jàpp ko Sa Thiès wala Sa Thiès combat bi kan Khadim Ndiaye laa gënal kan Khadim Ndiaye laa gënal combat bi kan Khadim Ndiaye laa gënal combat bi Gën yow koy bëre mën na xam jaay kan Khadim Ndiaye laa gënal combat bi yow fu doon nga ñu bëgg a def non mais sama waay
Liiru may leen jàpp ay saytaan ngeen ay saytaan sama boy bi Liiru fay naa leen da ngeen ngeen dégg Liiru da nga am tee da nga am tee ba waaw sama patron moo doon jëndee fa laa nekkoon jéey ñëw leen ci yàlla balaa nga nekk doon jënd léegi daal da ngay waaj dëgg la oui lépp benn moom macha allah lépp benn daay moom macha allah waaw daay moom macha allah waaw kan moom Modou Lo liiru mais pourquoi pas mooy combat grand contre pour dafa toog na ko télé xarañ loo lu tax loolu Sa Thiès xarañ loo mais nag mënoo ci làmb nga ñëwee ñi nga ñëwal ay nitu làmb lañ non non maa ngi ñoom làmb boole ah Sa Thiès ëmm seen Sa Thiès xarañ loo Sa Thiès Franc combat yàlla mënu ma ci làmb pourquoi pas Sa Thiès toog bi nga toog ne tekkaar kenn gisu la kenn déggu la encore félicitation ci Baye Ndiaye tey daal ay code 6 yu baax nga indi non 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 loolu c'est fa ngeen bàyyi xel ñu fi andi ak li fi dajale loolu donc la dañu làmb quoi wax dëgg yàlla mais mun nga may même fan si 2 mois sax parce que ñu ngi toog di la xaar maa la ko ñaan bu ñu amee li ñu wax ci làmb après nañ gisante xam na fi ñuy toog pour waxtaan ci làmb mais fii domaine de làmb quoi en fait yow xam nga lépp cher dégg nga waaw nag loolu kàddu nañ ko ci Sa Thiès wala Sa Thiès Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo